ñun wa Dakar dañu wara gëna tak suñu ndig gëna ne ci liggéey bi yé sénégalais yi ci aduna bi fi mu toll bañ leen baye ak samba boy yi nga xamné ño yor radio be ak télé bi yor réseaux sociaux yi di yone ci nit ñi ay message di tangal sen xol di yak sen xalaat lolu moy li nga xamné mo wara nek suñu liggéey tax té réew bi fi mu toll ay naxata kat ño fi né ñuy jaxase xelu nit ñi ta duñ leen wax li am ci yenen réew yi té dégg na tamit ci réseaux sociaux yi ak ci média yi né le 17 novembre dafa am ño xamné dañuy menacer wa Dakar nan justice bi bu joxé décision ñom dañuy yak Dakar ndax yeen di ngeen ko nangu état du Sénégal du ko nangu képp ku fi jog bëgg perturber la quiétude des Sénégalais particulièrement des Dakarois état du Sénégal dina ko jëflanté ak yow waye ñun wa Dakar tamit duñu sétane kenn ku ñew di perturber suñu quiétude wala di yak ay bien wu jambour wala di fi jema def naka sudul nonu réew mi di Sénégal dañu wara jox cër justice bu défé luñu neex ak luñu neexul ñu def suñu voie de recours té sétane justice mu def li nga xamné moy yoonam waye képp ku ci bëgg bolé leneen lo xamné yoon mayewuko état du Sénégal dina jëflanté ak yow waye ñun wa Dakar dinañ jëflanté ak yow ndax duñu nangul suñu capital.